nee na fii yëpp moo ko moom loolu la Ada Fass di wax jëlal ma ko day lamb de foowul de maa la wax loolu hey Zos foo fayte Ada yi Zos nekk Ada Ndakaaroo ngoog Zos woo ma foo nekk Zos ma wax la fii Ada Ndakaaru nekk assurance yi lan la assurance ndeysaan mooy assuré affaire yi moom assurance tey waa Jambaar production toujours mbokk yi ñu gën a fi nga xamante ni buñ fa génnee amateur yeeg supporter yeeg ñëppay bëgg ma war a tax bu ñu gën a teg bi mbokk Ada yu noonu jubi mi ngi toj sa ndox ya toj na ñaar ñett ñeent juróom benn Ada yu noonu ndeysaan tey doomu Ndakaaru bi nouveau tousse à la face tey xale bi xale bee ngi noonu